Assalamu alaikum. Mané ma indil len ni ma di defare sama vermicelli man. Waaw. Légui bi mom vermicelli la ñetti pot la def. 3 cups bu vermicelli. Paré fi ma am fini ñetti kudu diwlin. Paré fi ma am kudu bu ndaw xorom. Salt. Then fini ma am ndox. Then ma am fi nak sama mix vegetable. Solo que dame de la magia la ni forcet la gel de fe más sorti más sorti de un ni o de fe más jajasco agno va mon bumo que jajase nak mon ni la mel so de fe de moco gel la madura el cosi microbi ven a 2 minutes. Wa mom su guéné nak ci micro bi ni la né mel wa su ko défé nak ni mel ni rek si nga def ndox touti ndox ni ndox ñu def ni fa ngi comme li fray wa def touti ndox après def nak sa xorom bi après nak nga jaxass ko nak wa mom boko jaxassé ba paré ni la mo mel ko défé nga dugalat ko nak ci bi pire micro bi ben 3 minutes man nak mu nga ko couvrir nak bu la nexe pour mo gina muna gawa steam waye suma do fen be couvrir bi heju fa so mo tam bay ko ne waaw su ko defé 3 minutes la ko baye fofu wat wa legui fum nek ni nak mom dañ ko ñew gene ñu ni mel ni dañu yokkat ni ndox rek ñu mel ni yokkat ni ndox pare yengalat ko dugalat ko wa legi mo fum nek ni nay yokana ndox amako dugalat anoda 3 minutes apare so gise ma jël fourchette bi modé gina neha yengalé so jëlé kudu mbaté lifin ciumwar daf dé naharé lifin tas vermicelli bi so fourchette mo la dé mëna dimbélé mo ci gina gaaw wa legi dama ko dugalat anoda 3 minutes wat wa legui fum nek 3 minutes ci jotna ko defé nga dindi ko ni ni fum nek ni buga na mu gëna noy ni ko defé dama yokkat ndox wa bi moy ñettéli yokka ndox bi ko defé ma jaxass ko dugalat anoda 3 minutes wa fum nek ni jaxass na ko na dama ko dugalat anoda 3 minutes wat set no yaay bi nu mo mel wa fum nek ni mom paré na mu gene ko ni na ma set no yaay bi na ni mel ne na ma wa ni mel ni ne na ma man ko defé na ba soga def nak sa mix vegetable bi nak ci kawam jaxas ko ak mom so wa legi mix vegetable ni mom ngi ni mo dama ko tangal be na 1 minute rek pour mu xala am touti temperature wala mako jaxase ak vermicelli bi wa legi mom ngi ni gene nako way naka la toya sa nga bayyi sa xel parce que legi soko defé ni gis nga daf dé am ndox ko defé dang ko séga nga séga ko tégué ko bor bay ko ba nga gis ni yépp ndox bi yépp wacc na nga sokko def ci vermicelli bi ma légui soti na ko ni nak ci vermicelli bi légui dama ko ñu nama jaxas ko wa vermicelli ba nga ni paré na waw non la dé défaré suma vermicelli jërë ngeen jëf.